salaamaaleykum samay mbokk samay xarit maa ngi leen di nuyu bu baax ci tur yàlla mi nga xamante ni dafa fees ak yërmande te sopp ñu lool ak noo mën a mel ak foo mën a dëkk ak réew moo mën a cosaanoo ak xeet boo mën a bokk ak làkk tamit boo mënti làkk ak lu mu sori sori yàlla bëgg na la te bëgg na nga mucc sa mucc soxal na ko lool moo waral ñu dippee suñu njàngale mbokk mi xalaatal ci sa mucc ndaxte benn yoon képp ngay jaar ci àddina kon sa dund fii ci kaw suuf dafa am solo laata muy jeex ngir nga mën a xalaat bu wér ci sa mucc mbokk yi jërë ngeen jëf ci may nopp gi ak ni ngeen ñu topp saa su nekk tey jii dinañu wéel suñu njàngale ndaxte am na lu am solo li nga xamante ni Yeesu ci boppam defal na ko gannaaw ba mu nekkee kaw suuf te benn bis Yeesu dafa bari li nga xamante moom mooy mburu ak jën ngir mbooloo mën a lekk ba suur ni ngeen ko xamee Yeesu fu masaana dem mbooloo mi dañ koy topp fees dell ànd ak moom dañ ko daan topp fu sore di dox ànd ak moom ay fan noonu nañu déglu bu baax li nga xamante ni moom la kàddu yàlla wax ci loolu mu ne gannaaw loolu Yeesu woo ci moom taalibe ne leen yërëm naa mbooloo mi ndax toog nañu fi man 3 fan amatuñu lu ñu lekk bëgguma leen a yewi te lekkuñu ngir bañ ñu tële ci yoon wi noonu taalibe laaj ko waaye fu ñuy jëlee ci àll bi mburu mu doy ngir mbooloo mu tollu nii Yeesu ne leen ñaata mburu ngeen am ñu tontu ko 2 mburu ak ay jën yu ndaw ci kaw loolu Yeesu sant mbooloo mi ñu toog ci suuf mu fab 2 mburu yi ak jën yi sant yàlla damm leen jox leen taalibe yi ñu séddale leen mbooloo mi noonu ñépp lekk ba suur te ñu dajale 2 damit yu fees ak damit yi ci des gannaaw jigéen ñi gone yi góor ñi lekk matoon nañu 9,000 noonu Yeesu yewi mbooloo mi dugg ci gaal ñëw ci wàll Magadaan loolu mooy nettali bi nga xamante ni moo am suñuy njàngale te waxoon naa ko sànq ne Yeesu fu masaan dem fu sori mbooloo mi dañ koy topp xalaatal mbooloo mu topp Yeesu lu mat 3 fan ànd ak moom ñu bari jamono jooju noonu ci Bani Israël bu ñu daan tukki wala ñu war a dem fenn am fa benn fan 2 fan dañ daan yóbbaale seen mburu dañ daan defar li nga xamante ni moom la ñu lekk ngir ànd ak moom noonu Yeesu ci boppam gannaaw bi mbooloo mi toogee mu gis na mbooloo mi maanaam dañoo sonn lool ndaxte nekk nañ fi moom 3 fan te bu leen bàyyee ñu dem dinañu tële maanaam ci yoon bi dinañu sonn ci yoon bi dinañu dem ba dootuñ mën a wéyal seen dox Yeesu laaj taalibe yi ndax am nañ foofu mburu ñu tontu ko waaw am nañ fi 2 mburu ak ay jën yu ndaw Yeesu daal di ñaan daal di sant yàlla mburu mi daal di bari lool ak jën yi daal di gërëm yàlla waaye Yeesu tamit dafa laaj taalibe yi noonu taalibe yi ne fan la ñuy jëlee maanaam mburu mu toll noonu ngir dundal mbooloo mi yépp Yeesu xamoon na bu baax lim naroon def waaye dafa doon laaj taalibe rek ngir seetlu leen ngir xool ñoom itam ndax lan lañu xalaat wala seen ngëm fan la toll waaye Yeesu xamoon na bu wér li mu naroon def xamoon na bu baax li nga xamante ni moom la naroon def waaye dafa doon seetlu seen ngëm rek niki yàlla doon wàccee li nga xamante ni moom mooy maan ca jamonoy Bani Israël gannaaw ba ñu nekkee ca màndik ma Yeesu tamit am na sañ-sañ ci def ko ndax mook yàlla baay bi benn lañu moo waral Yeesu daal di ñaan mburu mi daal di bari lool daal di koy fullandiku ba mbooloo mépp daal di lekk ba suur noonu mbooloo mi bi ñu lekk ba suur ñu daal di desal te ñu dajale juróom-ñaari dàmba yu fees ak
dammit yi ci des noonu bi ñu lekkee xalaatal juróom-ñaari mburu rek ak ay jën yu ndaw ñu lekk ba suur mbooloo mi ni ñu bëri woon ba mu des juróom-ñaari dàmba ak ay dammit boobu kéemaan doy na waar te mbooloo mépp a ci teg seen bët ñu ko fekkoon jamono ñooy teg nañ seen bët maanaam yow may déglu yaa ngi naan waaw man de góomu ko wala yaa ngi naan waaw loolu nan la war a nekkee waaye bàyyil ma wax la ne Yeesu am na bépp sañ-sañ ak bépp kàttan ngir def lépp li nga xamante ni moom la bëgg a def bëri loo mburu du dara waaye Yeesu dafa sant yàlla gërëm yàlla ñaan yàlla ngir yàlla ci boppam fullandi ko mburu mi ndaxte xamoon na ne loolu du doy mbooloo mi moo waral bi Yeesu ñaanee pare mbooloo mi dañoo daal di lekk ba suur ñu desal lu mat juróom-ñaari dammit ñoom ñëpp kon loolu mooy sañ-sañu Yeesu loolu mooy kàttanu Yeesu ndaxte amul dara li nga xamante ni moo ko të amul dara ak moom lépp mën a nekk ndaxte mbind mi nee na mooy kàddu gi nga xamante ni ci moom lañ jaaree sàkk lépp amul dara lu ñu sàkk lu ñu jaarewut ci moom ndekam ci moom la ñu jaaree sàkk kon am na sañ-sañ ci lépp am na sañ-sañ yëkkati baatam wax léegi mbir mi daal di am na sañ-sañ wéral ñëpp ñi nga xamante ni dañoo feebar noonu bi ñu lekk pare ñu desal juróom-ñaari dammit ñëpp lekk ba suur te góor ñi matoon nañu 9,000 nit xalaata 9,000 nit ñoom ñëpp ñu lekk ba suur noonu Yeesu bi ñu lekkee ba suur ñu daal di yewi mbooloo mi ndax yërmande bi mu amoon ci mbooloo mi xiif bi leen jàppoon mu di leen woon a bàyyi ñu dem noonu ndaxte Yeesu dafay ku fees ak yërmande suñu jafe-jafe daf koo soxal suñu naqar daf koo soxal suñu xiif sax daf koo soxal ndaxte looloo tax mu ñëw àddina kon yow may déglu jàppal ne Yeesu lii mu def nii bëri mburu yi nii mën naa def lu ko raw ci sa dund mën na koo def ak jafe-jafe boo mënti am ak feebar boo mënti am ak lépp li nga xamante ni sonal na la Yeesu Kirist mën naa def lu raw loolu waaye na nga am kóolute rek ci moom Yeesu dafa doon laaj taalibe loolu ngir rek mën a xam natt seen ngëm ndax dëgg-dëgg gëm nañu ni ki Bani Israyil nekk woon ca mànni ma te ñu doon ñurumtalu waaye ñoom amuñoon benn ngëm ci yàlla waaye teewul yàlla dafa doon kuy sàmm kóllëre waaye loolu tamit benn la Yeesu dafa doon xool ngëmu taalibe yi fan la toll ndax dëgg-dëgg gëmoon nañ ne bu ñu nekk ak Yeesu du ñu ñàkk dara muy ci xiif muy ci lenn waaye ak lépp lu mën a doon moom mooy toppatoo suñuy soxla kon li ñu war a def rek mooy wóolu ko kon yow may dénk wóolul Yeesu te xam ne ba ci lekk ak naan ak lépp lu mën a doon Yeesu Kirist taxaw na ngir saafara jafe-jafe boobu ak lépp li nga xamante ni problème la Yeesu Kirist taxaw na ngir saafara jafe-jafe boobu kon mbokk yi li nga war a def mooy gëma rek te wóolu Yeesu te bàyyil ko sa dund gépp te xam ne moom dina def mbir yu rëy a rëy te li ko gën a soxal sax mooy sa mucc gannaaw sa mucc di nga gis ne dina amal yeneen mbir yu doy waar ba yow sa bopp sax di nga mujj jaaxle kon mbokk mi maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci déglu bi kon tey jii suñu njàngale loolu la woon maanaam defal wóolu ki nga xamante ni moom mooy Yeesu wóolu ko ci lépp te gëm ne ba ci sa lekk sax moom ci bopp daf koo soxal mën na koo toppatoo ni ki mu ko soxale woon ci mbooloo mi gannaaw ba mu gisee mbooloo mi ñu xiif gannaaw ba mu gisee mbooloo mi ñu toog ci moom 3 fan Yeesu dafa amoon yërmande lool ci mbooloo mi waaye noot doomu aadama taxu koo jug waaye barkeel doomu aadama ngir mu bég ngir mu nekk ci naataange jërë ngeen jëf ci déglu bi maa ngi leen jox dig daje beneen njàngale bii di ñëw ni ñaan yàlla barkeel leen bu baax ba beneen yoon